jin toll nag ñu gis li nga xamante ni moom mooy diine ni muy doxee ci réewum Sénégal ndaxte bu nee diine rek wax nañ li nga xamante ni moom mooy comportement te gis nañ comportement bi nga xamante ni ndawi jigéen góor mag ndaw ñu ngi koy am ci réewum Sénégal tey ana ban gis-gis nga am ci comportement wu léegi ak li nga xamante ni moom mooy diine. waaw xam nga idole dafa baax nit dafay am idole koo xam ni danga koy roy naw jikkoom naw xam-xamam naw xalaatam kooku bu àddoo rek loo jàppoon danga ko bàyyi lum la digali danga ko def mais xale yi kan moo ne seen kanam parce que soo duggee ci réew mi parti politique bu ne am na ku ko jiite su dee ci diini ji yoon wu ne am na ku ko jiite yoon wii ka ko jiite bu waxee ña bokk ci yoon wi duñ ko déglu parce que lu ñuy wax du sunu sëriñ voilà wala du sunu leader looloo ñu indil yenn problème waaye kuy wax ñépp appliqué suñ ko amoon alhamdulillah boo delloo ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam islam bi benn kàddu la ñuy déglu mooy bu Muhammad benn kàddu lay déglu mooy bu yàlla jeex na moo tax su jógee ci yàlla ñëw ci Jibriilu ñëw ci Seyduna Muhammad mu leeral ko ñépp appliqué moo tax sunu maam ju baax Cheikh El Khadim biñ ko laajee def ne alquran ñu ne ko mu ni kitaabun karimun min karimin mukarramin li abdin karimin nawara sharqa wal gharba nee na alquran téere bu tedd la jógee ci yàlla mu tedd mu jox ko jibril mu tedd mu jox ko muhammad mu tedd mu wesaare ko ci àdduna bi yépp nawara sharqa wal gharba amuñu loolu ku naan def leen ñu def yow tey yaa ngi yor site muy site bu ñuy tuddee xaalis waxuma xaas TV xaalis TV laaw tey yaa ngi ci xaalis TV mais tey am na ñoo xam ne bu ñu tere woon dara doo leen faale danga naan sama sëriñ waxu ci loolooy suñu gàllankoor bu ñu ko nangoo muy dëgg buñ ko nanguwul muy dëgg mais bu ñu bennowoon lépp baax aljamaatu rahma wal furqatu azab yenent bi nee na nekk benn ci la ndam ne mais teqale ko ci la échec ne wala tanaza'u fa tafshalu alquran la yàlla nee na bu ngeen teqale ko rek échec yéen tey bu ngeen demoon ba xuloo yéen ñi bokk site bi muy xaalis TV bu ngeen xuloo woon semaine mu tas yow mi wax dikkatoo kiy filmer dikkatul ki ànd ak moom dikkatul site ba dem na mais su déggoon nekk benn am ku ne ngeen jox ko lim moom ki war a laaj ki war a filmer ki yor technique bi yor technique am i'atu kulla dhi haqqin haqqahu yenent bi ne pour xaalis TV dox jox leen ku ne la mu moom su ku ne jëlee cëram rek kii lii muy cëram yow lii muy sa cër kii am na luy cëram su ngeen doxaleen noonu rek mu dox mais ku bëgg a jël lépp aaf ko doo dem ku mën a aaf lépp amul buñ ne la yow dañ lay nax yàlla kenn mënu koo fooy yàlla rek a mën a téye lépp te dara du bouger xam nga luy rakku dee xam nga ko mas nga koo gis mooy nelaw bis bu ne nga def ko nga naan ma lan nelaw mooy rakku dee mooy nelaw mooy deegu ndaw soo nelaw yi doo yëg dara da ngay xëy gis ëtt bi taa ñeel yow taw bi yëgu nga ni yëguma ko da ngaa nelaw yu ndaw nelaw yu mag mooy dee
boo ko defee jeex na àllaaxira ngay waxal mais amatoo àdduna affaire donc nit ñun ñëpp bu guddee yàlla nelaw loonu ñëpp ba ci gardien yi dañuy nelaw gardien yi laax dañuy nelaw loolu am na lu xam nit àttanu ko bu dee sunu borom la taquzuhu sinatun wala nawmun yàlla moom du gëmmentu bay nelaw waaye ku dul yàlla su tëdd jotee ñëpp te Maurice Dakar doo dégg lu yëngut Sénégal kenn du yëngut bu neexoon yàlla du ñu yeewu am déet kon bu ko fi bàyyi di seeti Iran ñun nag amuñu idole amuñu royukaay amuñu ko Sénégal yi yépp di déglu bu waxee ñu def déedéet da ngay wax li neex nit ñi ñu commentaire ne wii nga wax lu leen naqari ñu commentaire saaga la mais ñu ngi lay yokkal yiw ti yëguñu ko parce que ku wax ci yow lu bon yàlla jël na kontam la fa baax yóbbu la ko ci sa compte kon boo yëgoon doo wax lu bon voilà ayca am na solo.